Aïcho, jërëngeen amis téléspectateurs de la SM5 TV. Délusu nañ ci seen émission bi di ciowlu ci pind bi. Voilà, ciowlu ci pind bi nak buñ ko waxé moy luñu tok tek waxtané ko. Tay nak ngeen jaakarlo ci seen frère, seen xarit Bingel, and ci ak suma cameraman Mauro, di jaajeufal ni Mansour Mbir parce que dëkk bi mom kenn amul jot. Ya rawatne sama invité sax avant ñu yexi tol ni ku ci melni nawu. Lu né baye da baye birom ñew fi nga xamné moy ci émission bi. Kon loolu c'est assez lié. Di jaajeufal képp ko xamné rek yaangi bayi xel SM5 TV rawatna émission bi di ciowlu ci pind bi di nuyu képp ko xamné yaangi liggéey ci biir kër gi ku ci melni Jaja ku ci melni ki nga xamné ni Ibrahima ak ki Mamoud Ali ak ñepp dal ak ci melni ki nga xamné Lamine Zikrou la xamna mom dina dugg ci kanam bi biir émission bi bu ko défé rek dañuy tartane ñi nga xamné ñom lañ dalal ci plateau ñu daldi nuyu ak téléspectateurs yi ñu daldi xoss ci li nga xamné mo émission bi soxna na bu jëlal micro bi daldi nuyu ak téléspectateurs yi. Assalamu alaikum beaucoup téléspectateurs. Donc man la Seyna Boukamara, nek femme entrepreneur et femme de développement. Merci beaucoup Bingel ci invitation bi. Alors ñun kay ñu lay wax merci ndax ya baye sa lepp dal di ñew wuy suñu ci li nga xamni mo di plateau bi. Su ko defé nga ñu jox micro bi suñu papa Aline Sow momit mu dal di ñu yok téléspectateurs. Tonton ñu ngi lay jaar. Taqabbalallahu lana. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Mbokki téléspectateurs yi nga xamné ñu ngi dajé fi tay ak ñi fi nekkul ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu Bingel mi nga xamné mo nekk ci plateau bi di taxawé taxaway bu rafet bi di nuyu soxna Seyna bu Camara di ko ziar machallah di ko wax né ñi ngi koy ñaanal réussite parce que ndaw bu joggé rek bëgg taxaw réewam dañ koy ñaanal di nuyu Seyd Maodo di nuyu tabarakallah ñi ci kër gi ñëpp ak ñi fi nekkul merci ziar ñëpp ak ñi ñuy séra di nuyuale sa xarit Modou Mbaye di nuyu Seigne Modou Mbaye sama xarit sama wëlëre jambaari fakk tudd vraiment Modou Mbaye yalla nako yalla taxaw amin amin ma ngi koy contane fi parce que li lepp mom la ndax moma bolé ak yow machallah muy nonu kon ci kanam dañ ñu xuss waxtaan ak ñom ci li nga xamni kenn ku ci nekk mom moy sa étiquette su ko défé dañ ñuy kilifa diini kilifa aade di ñuy usu ñi nekk ci jàngu bi di ñaanal li nga xamni ñom ñoo nekk ci fi nga xamni hôpital yalla yekti len di ñaanal yi nga xamni aussi dañu ciabi dalen fete ginaaw yalla woyofal li nga xamni mom modi pen bi wala biñu del ci wat fi nga xamni mom moy sen biir kër ndax fofu du sen place di nuyu nak nga xamni mom le président conseil départemental di Babacar Gueye mom mi nga xamni mo jité département bu Kër Massar di nuyu aussi ki nga xamni mom moy le maire de Kër Massar Sud suñu maire Bilal Diatta ak ñi mu andal ñep machallah di nuyu tout suñu maire Adama Sar mom mi nga xamni mo nek maire Kër Massar Nord di nuyu nak suma xarit suma doomu ndey suma mbokk muy Mustapha Mbeng l'honorable député suma wolere suma xarit di nuyu timir fréram Lamine Mbeng ak waakaram yépp ndax ñom dañu bok ci ñun dañu bok ci nga xamni mom modi ci man parce que sama aussi ñoo bo Kër Massar ñi am luñu bolé lo xamni vraiment ñak nekkon am ndom tank taxul ñu doon ñi sax ci suñu xol di nuyu suma pap Amane Ndiaye nek fele ci citadel la ngir ak jabotam yépp borom univers de la mode mom bu mo koy dama koy jaglé chaque fois publicité gaay xalé dañ ma wayo da ngay béré rek pap Amane ma len pap Amane moy borom fi parce que yu bari mo ngi koy def te kenn du ko yek kon ñu ngi koy jaajeuf lu baax di nuyu kep ko xam dal doomu Kër Massar nga rawati na département bi ñu lay jox seen wacc way baax émission bi nak seen émission la niñ koy defé sa suné dañuy waxtané li nga xamni mom moy kenn ku ci nek amna lo xamni mo la fi indi soxna Seyna Boudi dañuy waxtané mom ci walu entrepreneuriat muy jigen nek ndaw du ko mëna gérer waye dinañ waxtané ak mënon nak la gisé waye suñu pap bi nga xamni mom moy Aline Sow syndicat bopam la parce que manako ndax ñom la ma ko laaj mu né mom syndicat bopam la lool nak dinañ ci xouss parce que lutax mu wax ko xeyna amna fuñ ko tek di wax nak bala ñuy démarrer émission bi rek dañuy duggal ki nga xamni moy Lamine Zikrou la nek fele ba Touba warñu jox ay information mom la andalon Touba bu ngeen gisee image yi liggey bi nga xamni doon nañ ko liggey man ak mom fele ci Touba dafa extraordinaire mu nek ko xam ndeysane suma grand la yag nañu and di liggey ci lu bare voilà Sey Lamine waaw ma nglay présenter mané Lamine Zikrou la lañ wara jël fele ci Touba mu nek suma grand nek ko xamni yalla mom moñu bolé te boole gi ñu yalla boole dara du ko dindi motax lepp lu mo duggal wala lepp lu mo ne accu rek dama ci and ak mom kon am nañ plaisir tay nga participer ci émission bi muy ciowli ci pind bi ci SM5 TV ñi dalal ñaari gan nak muy tonton Ali Sow di and di entrepreneur di transporteur ak ki nga xamni mom moy ji soxna Nabu nek entrepreneur wala legi nak yow mi nga xamni ya nek Touba
ñi bay la nga nuyo nga wax ñi aussi li nga xamné ni mom nga dundou fi nga xamné modi ci bir magal gi ci bërepp yu wuté ñaari bërepp yu wuté té ay soxna jité ko Ta waxna deug ana naka nga gisee li nga xam moy version yoonu nit ñi di wax
Wow. Nous sommes tous les deux. Su tour wouton dereti nit yu toll non meuna tour ndax rew yi ñi ray ak fetalante gënu ñu leena doon ay julit deug la waye ki di ahmadou day jëm yonenti bi buñ sak andil ñuko senegal allah comme ñun joti wuñu makka ñu sakal ñu ahmadou def ci jëm yonenti bi andil ñuko senegal ndax bo gisee ay jëfinam dara du ci jëfin jo xamne joy xeb la ndax ko xamne ki tay bo teudde yaangi yew suñ la wo yew won rek ñu ne dañ lay plainte daniki man nga baña reer reer bo sour man nga baña nan waye ahmadou kérok buñ ko plainté kérok lay gëna sawara fanana julli rak ba batset su démé fami taxaw bu fa duggé lamiy ñëk def moy taxawal rak sant boromam allah won len né len yalla la fekk fi mom la andal mom la bayyi fa ma né fuma jëmin mom lay andal ahmadou moma nak moñu sakal cyant gi muy sakal cyant gi ndax ku santu tay yalla bo santu nit do sant yalla deug la tay cyant gi ahmadou di def jamono yam biñ koy wo diko fitnal boba xam nga num daan jefandiko mom ak seigne dame abdourahman lo suñu mam seigne mbacke busso seigne amsatou jaxate cheikh issa jenn ñom bu tekke eumbu ciere bi buñ julle tousbar ba pare da ci tibbu ku ne nak jox la nga jefandiko xewlu waaw su pare xelli ku ne kuberu satal ak ndox kuberu satal gi lay xelli ndox bu fess jox la nga nan ba subati ci heure boba wa ñun buñ démé luñuy jëfëndiko ay misuy kon nañ sét suñu borom te xalaat ko sakk ne fekki wuton banex man de suma fa démé bima xeyé sanguna damay sangu sét sax melni ko xamni ki tay da nga fa nan ak sa soxna waaw suma pare jang alquran def salatu tasbiha suma pare def basmala bima ko defé ci aljuma ji ba paré ndek li ñi ngi ko té 14h bima paré dama warat yoon bi ñibisi ndax bëgguma fa défar lo xamné day yaq lo xamné day yaq lima défaron dëgg la motax dama warat auto yi ñibisi waaw té Serigne Touba kenn du mom est-ce que ndax wallahi tay bo sété ci batine amna lu ñu défal lu bari daf ñoo wutal lu ñi naan muy café Touba té kenn ku ne warna am loy naan loy naan té so naanu lu tét lu dagan ndax té gis nga fatou gi ak accident yi non lolou dinañ ci ñew parce que lolou danaka yow xamna ni ci point bobu non diñ ci yaatal yow lu bëré bëré bëri suko défé fofu nabu dañuy nabu en tant que entrepreneur dafa am lu señ muntaha wax muy que walu li nga xamni mom modi bende ñi def avant magal muy safar 18 safar gi señ muntaha joxé né digël né li nga xamni li ñi yax nañ ko économiser ñi bañati ñi bañ ko ba jour magal ñi def ko yow en tant qu'entrepreneur nan nga gisee li nga xamni mom modi cadeau yoyu seigne muntaha joxe déjà man duma ko wowe sax ki duma ko wowe 18 safar pré magal lay wax pré magal wax parce que ñi en général magal lañu wax mais histoire ou ñi ko 18 safar safar je pense que ces dernières années la xew donc seigne muntaha li mu wax deug la moi je trouve que ni lolu bon je peux pas dire gaspillage parce que ci nek ya xam sa poche fumu tollu ak lan nga meun mais limu wax man je suis entièrement d'accord lolu ñu jël diko passer parce que on peut partout ci rew mi dañ baye ba dem Touba def ko non seulement am nga ci ñaari affaire moy côté économie bi nu muy naté ci période bob man déjà lolu moma ci gëna intéressé parce que ma ngi ci tanum je pense que c'était en 2020 comme ça 2021 donc ben télé def reportage ci magal bi so waxnako legui faut 5 millions de personnes di tassé kon faut forcément économie bi da fay nat donc télé bi mi ngi def reportage mi ngi wax nombre de personnes bu fay ñew mi ngi wax ñaata mo fay dugg ci xaaliss donc lolu ça permet à l'économie du pays mu gëna mëna nat benen bi aussi comme li Seigne Muntaha wax que ñu baña def safari ak yoy nonu bay ba jouru magal ñu def ko mais imagine nga yor say gan ñi ñew
un peu partout waxuma la sax ci Sénégal mais dans le monde entier ñew nga wax leen jox ñi lek comme ni ngay waxé bernde donc bala nga jël lé diko yar ci safat préparation pré-magal def ko ci magal bi parfaitement d'accord avec li nga xam moy reçu bien sûr je suis parfaitement d'accord benen bi aussi moy Serigne Touba je pense que ni lolu yalla daf ñoo béral loxo inshallah donc aduna bi fo tuddu Serigne Touba nit yi Sénégal lañuy xalat lolu rek kon on peut dire alhamdoulillah ñu santé ko sunu borom ak mag ñu bax ñepp ñu fi nek voilà mu ngi nonu kon ñun Sénégal dañu am lu kenn amut ndax bu denté né ay mag yu bax ay kilifa yo xamé ni fuñ leen tuddé rek nga né SK wala bo démé sax ci yeen pays ñi leen di ndamo kon ñun vraiment war na gëna sante Yalla kon li nga xamé ni mom moy la Serigne Moustapha wax ci walu magal gi ci walu li nga xam moy 18 safar gi yaakaana ñun ñepp war nañ ko mëna déggëndo ta ndax économie dafa am solo yow économiste parce que entrepreneur mom comme ni ñu wax rek walu yaxanal mom yaakaarna ni kenn walu ko gëna comprendre kon machallah dañuy xoussa rek ci li nga xamé ni mom modi émission bi ami téléspectateur nak bu leen faté ngeen abonné di partager liker ndax lolou mom moy yok dole li nga xam mom moy li ñi waxtane moy yok dole li nga xam mom mom moy SM5 TV nak ñu koy wax sax nek rek pour ñepp la ndax c'est le 5 SM5 TV suñu momel 5 bi c'est les 5 continents kon nak yaakaana kenn ku ci nek am nga ci wal nawu joxal ma papa Aline ñu daal nak dugg ci waxtane bi en tant que transporteur en tant que syndicat mais li ci gëna spécial rek moy que mom dama yaxone fa bok ci syndicat bi nga xamni mo teunk ñi nga xamni moy transporteur yi mais mom daf ne syndicat bopam la syndicat bopam la légui lool non nak fan nga ko tek ak lu tang wax ka jërëjëf Bingel gëna bi ñu nuyu waté le téléspectateur ñi ñuy sétane ñëpp di wax ne jotaay bi amna solo ndax li tax mu am solo moy dama guxone gux bo xamne awma fuma ko yab kon nga ci yaangi ci SM5 TV ma jaar ci apprenti chauffeur nek ci keuru transport carburant di fa dundu ba yalla def ma am permis lu mat ay fukki at nga xamne dama jengu sama jang auto ma ngi nuy de passage sefori seterne yop surtout wa keur daniel adat nga xamne fa la jange di nuy ñop di ziar ñep nga xamne sefor yu jambar lañ yalna len yalla lafal chat amin ya rabbi yalna len yalla lafal chat budé dawal bu set budé dawal bu silvisé budé dawal bu sel so demé keur daniel adat fekk ko machallah ñi ngi nuy ñep nak di ci jital ku melni baye job daniki ken maguko fa tay sama nijaay ibrahima niass mo fa nekkon mécanicien bi nijaay malik diop di nuyu ñepp dal ku ci déggul sa tourit sama xelang ci yow machallah di ñaan kër gi mu avancer machallah amin ya rabbi may xalaat ne rek safour yi dañu sonn ndax li tax ñu sonn moy tay xalé bu ndaw am ñaar fukki at ak juroom nga jël ko safour muy dawal auto di dawal auto ba am juroom ben fukki at té tay boko fëggone né ko gënël juroomi jooni du ko gënné dédd way lolu rafetul ci liggéey parce que ambossé wuñ len kër Daniel Adan nak ñi ngi ambossé attends ñi dawal camion yi waaw ñom nga wax ambossé wuñ len xalé yi té dañu sonn parce que li tax ñu sonn moy camion biñ la yapp camion bi dana jar 150 millions ñu yapp ci 50 tonnes yoyu warna dem ci ay 100 et quelques millions ngay dawal camion bi so joge Dakarou di daw ba Kaffrine nga wara fanan da ngay lal ak bassang ci gannaaw camion bi parce que dañ ko baser soukeur la wala lenen tay saako bu ci manki yow yakoy fay sécurité bi yakoy yor ambossé wuñ la bi ngay dem yëkëti wuñ xaaliss jox la nga bayyi sa kër bu sa jabar tolo digënté yow yaangi xalaat lolu di dawal auto bi sa conscience tranquille bu fi sa yaay nekké yaangi nan tay buñ ma wowon né ma sa yaay fièvre na tay bayiwuma kër ga luñ ko mëna yobbo hôpital il faut dañ may wo ci kaw route bi wax mako sama xel jaxaso wala ma mel nenen satisfa ba fofu est ce que du ñak dégo parce que lu toll ni manam chauffeur camion yi bari nañ di est ce que du dañu donu ben say pour mëna xex lool non wala lan la quoi donu ñu ben say mais gisunu ku len tak
mat boko dajale te takoko du dajalo wa du dajalo de lay wax nga deug gor ga bamuy ñaax ay njabotam daf na len jox ma balegge ñu jox koko munako roccel ben munako rocc mu rocc munako damal mu dam munako jëlal balegge dam ko mu jëm ko dam munuko dam kon nek say moy tax am liñ bëgg waye nak il faut am boom gu len tak man nak boom gogu la bëgg doon motax nga nek syndicat safori sab dimbalé safori liguel sénégal ok té safori yit lima bëgg ci ñom moy yar ak teggine man sama syndicat muy and jappelé safori liguel sénégal mi ngi tek ay mbiram ci yar ak teggine gis nga ku sol simis sax wala njaxasu bay fall bu ñëwé taxaw ci sa buntu auto né la jox ma sa permis sa carte grise jox koko soko ko joxe bam ne la nangam ak nangam nga ne ko bal ma de serign bi waye man presenté wo ma lumay meuna tax ma xamne nangam ga bu ko defé mu genné bu fekké né du lola mu yox waye da ngay gis ku ñu arrêté laaj la nga woné ak réwande ciëppelok sa djinn wala sa kap lolu du mbir mi man dawal na ba tollu ni ma tollu mais est-ce aussi homme de tenir amna droit comme par exemple rek ñew di arrêté chauffeur sans mu woné présenté wul waaw duñ la ñoñu duñ la ñoñu ba paré sol benen tenir bu bokul ak li nga xamné ñoñu duñ la arrêté dañuy gis nga def ben ñakité gin wala ben djuba di ñu ñew taxaw sa kanam laaj la say pièce ok ndax ni nga dox ndax ni nga doxalé mais ñom taxawuñ ci tali pour laaj ay pièce mais il faut que ñu yërem xalé yi parce que xalé yi touti ñoy dawal auto yi dé mais xalé yu mëna dawal lañ safaru sénégal ñu mëna dawal lañ ma ngi nuyu nak le ministre de transport El Malick Ndiaye diko wax né ko ñu ngi contane ci ligéyam wayé na am conseiller bo xamné dina ko mëna wax li ci tali bi ndax tali sénégal baxuñ té bari na ño xamné jamono bi ñi accidenté fekk nañu dé ba paré ndax nit ki dawal dafa metti té nit ki tank mo aksi ba ci sa bob bi té gis nga bo yagge embrayage di freiner sa bob bi moy dem ba dotu and ak yow man nga dem bam yag malaise fekk la ci yoon amna genn gor guñ ma sa andal di dem guiné biñ démé ba genn salikagne ci la auto bi saran mu faatu té fekk ndek bi auto bi bi mi jambat bob bu metti ki jawbe station moko fekk ci kaw yoon bi kon da nga bëgg wax ni dafa am dafa am daf ci am organe yo xamni ci auto ci auto da fay infecter dafa paralyser nit ah bon waaw safor bu magat muntu sigi djub di dox OK légui lolu expliquer le téléspectateur ñu mëna comprendre parce que yoy ñu bari ñi dawal ñong koy dooré dégg na ci wa té xam nga li indi lolu likoy indi moy nit ki su fekké né xey nga tok ci auto té Sénégal amuñu won keur dañal mom amna waxtu yo xamné soko dawalé dañ lay wax garel 3 heures de temps nga teud noppalu mais ñun dañu amone ay auto yo xamne ñing leen daan wax ay telam 12 ay berlé auto yu tang jeer nga xamne moteur bi tangor bi ci bir coussin bi la koy duggal duko genné nga déparé fi so taxawé wala nga teud da nga ag mali jaati geji mom ma nga kërëm toujours mi ngi lay laaj fo tollu mba auto bi defut dara mba mi ngi ci jamm rek la lay wax dula wax ne la mba yaram bi defut dara mba nangam ba amo soxla ci kër ga ma joxel lako ba dara xalé yi di door ci war dawal bi ngay dawal moy man ma ngi dawal su werde 80000 lañ leen di fay wala 100000 80000 ngay dem mali di ñew dem mali ñew rek apuna lool waw ñu ci bari waw liñi lek waw liñi lek ak liñi nan ak essence bi Sénégal bu développé chauffeur la munul développer te chauffeur japp ci avion yi buñ nawé chauffeur la parce que carburant bi nga xamné jatt 1 ñing koy charger muy kérosène diko yobbu aéroport ñun ñokoy charger diko yobbu aéroport kon bu féké pétrole demul aéroport avion yi duñ tak hein su féké né chauffeur yi dawaluñ yobbu essence Tamba auto yi duñ charger Thiep dem fofu kon nañu xamné chauffeur yor Sénégal dañ leena wara mettre en bonne condition tay bo demone Espagne auto bi nga nek day melni restaurant ci bir day am frigo ci bir day am gaz ci bir ngay dawal ñu ne la bo eggé dans 100 km na nga taxaw place tel dugg ci hôtel bi ñu talal le climatiseur mang ci sante nak wa keur Daniel Adat Christophe Adat di transporteur keur Daniel bo demone Kungel non publicité wu ma Bingel man ci limi wax ni dafa am ñaari affaire yu ma ci noter ben bi moy discipline bi muy wax chauffeur lool mom j'y tiens parce que man damay wax d'habitude aduna loy def
yar nga ci jital nit meun nga am xam xam ci domaine bi nga nek nga don ci expert mais bo amul yar tu val rien jaro dara benen bi aussi moy li nga wax dama ci appuyer bu baakha bax moy côté bolo don ben bi joxe nga exemple balé bi mu don exemple bu ma neex torop j'ai bien aimé légui nak comme li nga wax sa syndicat bi lolou yena koy liggéey bu ko joxé sax gene out ay nit yu len di appuyer il faut que ngeen nek ben pour condition yi ñu len di tek ñu mën ko arrêter parce que man je ne peux pas comprendre nga nek chauffeur ñu lay fay 100,000 francs ou 80,000 sérieusement lolou pour man nit ku koy def sax à la limite je dis que coco monstre là parce que déjà la location mën na yegg 100,000 wala 80,000 bob et nit ki lan lay dundé man nak ma len di jappelé di lancer appel pour que ñi len di jël pour ñu liggéey ñu jappelé len oui c'est vrai parce que man dama kay wax damay né comme que man damay doré commencer entreprendre duma né ken dama lay jox salaire mais je te dis on travaille yow boudé yamay assurer livraison bi dang ci am ké boudé momay défaral yenn affaire yi day am pourcentage am d'accord mu gis ci bopom nga gis sa bop mais quand tu dire à une personne li la lay fay té yalla xamna ni yow lolou nonou ding ko am 100 fois ci wèr bi franchement man je trouve que c'est trop et que war nañ len appuyer ci lolou jërëjëf Seynabou contane na ma ngi nuyu de passage goro xuma fer gora xel day fat da moy daniki moy suñu njit ci walu auto machallah waaw moy suñu njit te nit ku ne boko fekke ci barap mu jitu la fa bu sa xol ñagas ba nga bañ ko tuddu dama contane ci mom mais defal fa sa caméra bi dama contane ci mom mais ma wax ne rek il faut ko aduna bi nit lu mu bax bax danañ ko remplacer yent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nelewé dañ ko remplacer kon yow da nga bëgg wone goro xuma da ngeen doyal ci mom wala doyal gi ci mom man dama ko bëgg remplacer dang ko bëgg remplacer non à sa place wax lool rek non bigel kon ñun ñoy porté candidature ñun ñoo koy xéxal mais man dama man ben question que c'est la am la lay lacc yow monsieur Sow en tant que transporteur da nga tuddu sank ministre du transport man j'ai remarqué ben affaire à chaque fois bou événement amé da may gis ministre bi day déployer yenen moyens légui nak les transporteurs yi nek ci côté privé bi ñi nga xamné ñoy yor sen auto ak yoy nonu est-ce que di ngeen ti gis sen bop nan nga jangaté lolou nonu waaw lolou dama ci contane ci ministre bi ndax ñun waru ñu xoj askan wi gis nga man ci sama gis gisu bop nit ki limuy liggéey di ci am ci lay perte dama am ben boutique buma gis munema thiep bi 100 francs lañ ci am diwline bi 200 munema mais il faut ñu jaay ko pour suñu client mais nit ki dang ki nga xamné transporteur bi nga xamné day yeb ay client di dem Tamba di yeb ay client di dem Kédougou su magal ñëwé même suy perte na perte parce que dembu mo leen doon yeb mais mënul perte en fait wa gis nañ ko gis nañ ko gis ñom loolu lañu wara changer prix man je vois pas ça ñom liñu gis moy so yabé Dakar dem Touba di ñew da ngay yoru mais ya bëgg yoru parce que kuñuy wax Njaganjay radiyallahu anhu yalla nako yalla yeureum suñu bay Njaganjay def na ci transporteur bi tollu way bam solo da daan wax auto su luyé auto kim jox responsabilité da naan ko auto bi bu démé na garé sa dal ben voyage lay def nit du machine nit du fukhalé kon ça dit que chauffeur yi liñuy def dañu bëgg bu upp mako dañu bëggé parce que amna chauffeur bu neuma Njaganjayam magal gu jot dana versi 500,000 Njaganjay magal dana versi 500,000 lool nak lañuy top ben chauffeur yor auto bi te nit mom gis nga boy nelaw gis nga dama joggé Touba di daw ba teungé ma ngi seen police bi mi ngi taxaw ci poste bi mang ko gis ni ay vers 6h af amé extrémum nelona ba gosé naw lo waral lolu ben bis ñew na faraj sama sétu auto tel ngay do yew ma yew rek gaw mais chauffeur bu mag la retour graté auto bi dejj ko delu ci war sama place ñi ci biir xamu ñu dara yeekati nañ seen bop rek mais ñi ngi don nelaw mo wax la ne la nit beut buy nelaw digënté xef la akip kon limay wax moy chauffeur yi transporteur yi nañu dimbalé chauffeur yi seeni dom lañ seeni dom lañ te man dama xalaat ne nit ku dawal auto fukki at war nga mëna jënd sa auto bop deuxièmement nguur gi makoy lancer appel ne ko auto bu ko waccété bu mu ko jox transporteur nako jox chauffeur yi